Allah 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 Seigneur Omar Sohona Yara Mambo Yoya Nyo Andil Yama Bouforbe Seigneur Omar Sohona Yara Mambo Alhamdulillah, Alhamdulillah, Allazi, Manna Alaina Bilhujudi, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Allazi, Qala Ta'ala fi Haqihi, Wama Arsalnaka ila Rahmatan lil Alamin, Salawatillahi, Wassalamu Ajma'in, Wa Ala Tabi'in, Wa Tabi'in Ristanin ila Yawmidin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi santat yalla alhamdullilah rabbil alamin daw defon nañ ko yalla ci mbaxam katanam mayat nañu ñu fekke ko ren ji ñaari rak yo xamanteni Maulana Cheikh Baye Baram soxna mom moko don def ci mbaxam ci bëgg diiné bëgg islam bëgg diiné bana tum ranké bëgg jamm ci doomu adamay mom mo taxawlon mu samp ñaar rak yi daw ñu nak mom la woon ren ñu santé ko yalla yalla ñew nak ay ngeeneelam ñew nak ak dogolam fekki wu ko ren waye baye fi jëm jo xamantene ñong ko Elhadj Abdallah soxna baye as mu ne sama baye de fam teggon tankam man fofu la tek sama tank te duma ko mësa teggi ci lolu ci le woyele liggey bi nga xamanteni bayam tambali won nako muy ñaar rakay nak djublu ci won len mom Maulana Cheikh Baye Baram soxna ludul sante ko yalla ñaanal suñu dekk bi di Fatick ñaanal suñu rew mi di Senegal ñaanal Afrique ak aduna bi yep fep fo xamanteni julit mi fa difa noyé ndax ci ay bindam neena ahlu dunya ajibu li dinillah yen wa aduna wona len ci diine yalla ji kon diine joju nak munul dem ludul jam amul munul dem ludul salam amul munul dem ludul nit ñi munul yeenante jam ndax xamnañ ni jafé jafé amna suñu rew mi di Senegal yëngu yëngu amna ci walu pétrole bi xëccoo suuf ci ñak gi nga xamantene ñak karangi gi nga xamantene amna taw bi nga xamantene ñak na ba baykat yi amna ñakare ci lolu lañ ni nañ def ñaan tawassul ci jëm joji ni Maulana Cheikh Baye Baram soxna def ay astaghfirullah def ay la ilaha illallah julli ci yunti yal muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant yalla lolu yeb suñ bolo ci bër bi def ko gëm nañ ni am nañ yaqini yalla dinañ ko nangul kon li mo nekkon li nga xamanteni mom mo sabab ñaar rak yi te ñu ngi sant yalla bax ndax mbolo mi wuy si nañ na xam nañ ngeenel gi ci nek kon day ñaan lepp lo xamanteni ñaan nañ ko fa rek yalla nañ ko suñ borom bi nangul ci barki yonnati bi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullah sidi barahma bayu minne fi ajra wolu bayu mi don muhtar basrul wujud bi amat bayi sidi barahma param soxna kep kula rombu rombu na sekti jan kudi serif tay sama moy bay mo barahma param soxna kep kula rombu rombu na sekti jan kudi serif tay sama moy may nañu ñu fekk wa ko rek mo sant yalla ci ay ndogal yu ne tabu nakari sant yalla ci jalal ak jamal niki daw bay mo ñu jité won mo ne niki daw Maulana Cheikh Baye soxna mo ñu ko jité won yalla mo mo so def li gën ci mom def tamit def gën ci ñun amana mo mo tepp lu mo gën ci ñun wala nak ala ku di xaw ak lepp lu mu ci am ñu ngi sant yalla ci ay dogal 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 ni bis bi mo bay soxna mo mo sax won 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 bis bi le fu lu won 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 won
ci lako yalla jëna won ay mayal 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 digënté mom ak sëriñam ci Mawlana Cheikh Ibrahim Sall Allahu alayhi wa sallam mu japp ñu ko ci sant yalla def ko ko sant yalla ci def ñaari rakka mu ne rakka bu jëk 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 dañuy jang sabbi isma rabbikal ahla ñaaral rakka bi dinañ julli jang wal duha wa la yiza saja mune nafile lay doon mune buñ sol male julli takusan mune doro tambali askari Allahu akbar Allahu akbar Con jara jafé
bay soxna bay jere jefe bay soxna bay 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 ya waral li bay soxna bay mo waral li bay soxna bay jarama bay bay soxna bay jarama bay ku waral li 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 bay soxna bay ya waral li bay soxna bay mo waral li bay soxna bay bay soxna bay way dem na ni jambaru bay cey dem na ni bay soxna bay way dem na ni tobi yanke bay wawa bay soxna bay cey barama moy barama moy barama moy barama moy barama moy barama li nga xam yalla dimbalé ni bañ féké ko ñu ko sant yalla ndax daw ci waxtu wi féko nañ ko ak suñu mbokk mu baxma kenn la woon ci fatik way kenn lu woon ci ñun li baal ba xam soxna te won nako daw bokk ko ak ñun yalla ci bopam def liko neex ci mom jele ko fi bayyi ñu fi yenn yalla barkel fam nek yalla yokoy leeram bo le ko yonenti bi bo le ko cheikh tidiane bo le ko bayam mu gisé ak bayam mam omar soxna gërëm bu baax mbolé fi tew yépp di len sante di ñaan sama borom yalla yalla barkel di gërëm as ak ndebal gu yépp yalla yalla defal len jamm ñepp ñepp kontaan nañu ndax mom taxaway mu mëna jami lawon bay soxna dafa nekkon ko xamantene ki ci jami yépp da ko ngir man ci ñom képp ko di jakkalok mom sa audio fajuna koko boko ñaké nak sa deug deug da nga am tuti lo xamé da baye ko ci yow wa ñu ngi sant yalla ba nga xamé né gannaawam taxawé nañ ko ñu ngi koy joxé jamono bu nek di fatalé jami jëmam ja di gërëm ñi nga xamné tabarakallah ñu andak as mi nga xamné mo fi nek tay di koutayam ak njabot gi yépp seen taxaway rafetna ñu ngi sant yalla ci yeen di dem daba tay baye njabot ñu yafus daf leneen lu bokk lan bayyi won mom wa da kep ko xamone bayyi ci jëmam ja yermande am ga taram ba waxam du sedd ja ba jamm la bëggoon rek jamm la bëggoon sa daan dox sa daan wax mo ne kon tankam ñu loon ko xamne xalé sax ñoo gëwon bëgg ñaari lepp lu ko war dafa ne ko adi man rek kon batay ñu ngi koy joy ñu ngi tebbo ci mom ñu ngi koy bëgg ñu ngi am ci mom jamono bu nek ñewent di ñaan yalla yalla barkel ah ñu ngi lay ñaanal yalla yalla jappale la te dimbal la yak ñi nga andal ñepp nak ci deug taxaway bi rafetna man day sama xol da fess ndax bay mom ken la won ci man waye li ma gëna contané ñim bayyi gënaawam ñu ngi nekkoo benn takko ando di rafetal gënaawam ndax bay du jeex de bay du jeex de da ngeen ko xam da ngeen xam ne lu yema la di wax té lañ japp bës bi mu taw ñepp ñaan lañu ndox ñepp wax nañ ci ndox mi ana ndox mi ndox mi ñu japp bës bi tay rek mu nekk bës bi ñuy def ñaar rakka yi tay fati tay xep tay sax ko def ñeen gor gor lu wat ban taw xel xam ki am kan la ñu bayu bax ki am kan la dañ lay xey 10 lañ ko def 10 lañ ko dan def bala mbir ñu paré tawbe tax mënuñ ko def ñu def ko ci ngoon lool nak tek tal bu reuy ci mom ne ken la won ci yalla ken la won ci yoon wi ñu di jéggelu bu baax ñaanal cheikh yi
ñu ngi ñaanal yalla bu baax ñi fi tew ñep ndogu gay mi as mo ngi lay yeggal ne sa soppé la dama ko né as té ñaara kay tay la mëna ma xara ma nga ñew lolu ciofel la yombul lolu yombul dé mëna as kenn la ci man ko am yar la ko baax la ko ami téggin la lepp lu xewle na ci tew lolu nak ciir bu reey la la defal jamm sutura deug la pam bo ñu gattal da gattal dé mëna ma gattal dé ay na gattal nak waaw waaw wax la ndiogu neena nga dimbalé ko dafa am ay gën ko xaar kër ga oné ko ñaar yoon légui mo bu fa ag waye dañuy gëreem ñi fi tew ñepp di sant ñepp di ñaan yalla sa borom ñaan yalla barkel na biñu deugmal te bu gon ndox ndox te won lool ci réew mi ñepp ko ñaan mu té japp ba ci bay bi ñaan rakam yi mu taw loolu tektal bu reey ne ken la won ci yalla loolu na waxin la nak ñi xam xam nañ lamay wax sa bu ñaan yalla nangu kon nañ neewati fi tay ñu am ci mom taxaway tay dekk bi toy xep reew mu toy ene yalla yokku leeram ngi lay neuy di len gëreem di len sante di len siaré ni ñaan yalla dajé bi yalla bu nekk ci mujj ak dajé lepp luñu ci ñaan yalla nak yalla nangu danaka man mëno na bañ wax rek ndek makki li wax doyna sekk ndek ñun barab bi xamnañ ko baaxa baaxa baax ndek man Cheikh Baye Barhama ganna bu mu gisé may and ak makki ay hat jotay bu mu nan da fessa turbine ba yalla xamne ne man suma tewan rek cissé la ma dan santé ndek li ma and ak cissé lu bari sax mu nan joxal cissé mu jang xam bi aw jang na fa xam mu ñent yoon yo xamne te ñu bari nga fa tew way pom buñ payé mu ni cissé jang xam bi kene xamoton lan la nak waye xagn ma mo xamone lim ci gissone lolou wax di ya lu reey la ci man motax sank ma makki woy na ma ak da fay def ñaanam gi maneko xaar mu ñu and yalla xam nako e ko lolou dafa nek lo xamne ko leere la su fi joge dang ko wara matal ta alquran dafa na afu bil hadi innal hada kan masala lolou alquran wax te as wax di yalla ñun manuñ koy def dara lu gëreem ko sant ko ñaanal ko yalla ndek tege na ci ci yoon afa ñu ubi julli gele lim wax ci serial la ko tek kuko nak ku mel nonu boko amé wax di yalla bu woté demal li ngi fay jëlé kër xamu nu mu tollu tay julli gi ñu julli fi ni c'est que sank rek ma ngi lire ci turbine imam suwéti xamna amna dunu na juroom ñeen témir hat afuk ak ñatt di gëstu ben aya rek wama yahlu mutawi ila wa rasikhuna fil hanmi mom lu doon gëstu rek ba ci la faatu tay fi ñu bëy tay bo leen waxon ay bo ñu firi ko legi loolu dimbalu kan la Cheikh Ibrahima Niass xamal ko ñu bëri mu xamal ko ay talibé loolu wax deug yalla doyna sant yalla bu baaxa baax ak ñun daan ñu ngi lay gëreum di la sant di la ñaanal yalla bu baaxa baaxa baax yoon bi nga tege ñu ngi lay ñaanal yalla nga yeggali fi nga ko bëgg talibé lay jappalé ñu ngi ñaan ñu am katan lu ñu mëna jappalé ba fu ngeen jëm ñu yegg fa Cheikh Baye Barhama neex na dimbalé naqina wootu nak ko xamne dafa tomber ak Cheikh Ibrahima ke munu ko wut da ngay def li nga ma rek ay bo defé li nga ma rek yalla jappalé la kon yalla na la yalla dimbalé ba nga am gis gis bu baax ba mëna yeggali yoon bi ñu na ñoo ngi ñaara nga yewu ñu dag dañu am ay gan ci kër ga te bo légui ñu ngi wo buñu sañoon dañ fi tok ba nga ñaan ñu doga dem sa ko lool mo do suñu yene ba ñu ñew waye jaama pexam yalla dogalam ngeen dal ñak wa salaamu alaykum rahmatullah di julli ci yoonent bi ndaxte ku gis as xamne yeen ñakatu len dara ndaxte Baye Barhama Niass Baye Barhama soxna tay ji moy as taxaw taxaway man mi di wax ak yeen nak duma talibé baye mouride la dé waye baye ken wonaluma ak baye amul benn doomu adama bu meuna taxaw ne japp na ci sama loxo indima ba ci bay yonenti bi momona lek bay dama teud gudi gent yonenti bi mune bay limu liko yalla jox bay momuko ay mbokam momuñu ko doomu adama yi ñoko mom li momu bolek bay ma xey suba dem ci vie jonne mo taxalo Pierre Sagne ne ko vie man de
dafa am luma yalla won ci mu bëggono gis kima yalla bolel moy baye soxna mune ma def fim nek ni ma ngi ni ci yoon waye dina la bolé Ousmane Diouf moy maçon bobu nek ci gannaaw juma ji juma yi medina daral bi bima démé ci Ousmane Ousmane néma ah koku dé amul problème nañu dem biñu ñëwé mu melni baye dañu ron téru ci buntu kër gi parce que dañu ñëw fekk ko mu taxaw ci buntu kër bimu ñëwé Ousmane Diouf jox ko loxo munako Diouf assalamu alaykum ma jox ko loxo munema aksi nga ci kër yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kon hasard amul kon lolu du hasard li nama yalla bolé ak mom baye ci dafa am ben anecdote bu tuti bu mo len bëgg wax rek ko xamni ñepp xam nañ ko muy seigne Ousseynou Fay ñepp ko xam amul ko xamul ci fatte représentant Modou Karal limma wax waxnako pa Modou Ndiaye yeen xam ngeen pa Modou mune dafa jog dem ci ben keru diine di sakku ji ñaan ci kelifa ga bimu ñewé munako wañékul dem ci baye mu ñaanal munako señ bi man di yow la sama xel daj ma yaakar la ñew ñaana di sakku ci yow ñaan munako ñun ñi ngay gis te yaakar ñun ñepp baye ñu ëmb waxi señ Ousseynou Fay la de du sama kaddu muné ko mom kelifa diine gogu nako man dama jog guddi di wër Fatick muneko ñenti xeb la Fatick yi fuma fi dem fekk bay tok moma ko wax de ci wax nako pa Modou Ndiaye ni mako waxe la ko waxe mu ëlbeeti ko fa ñew delu ci ci bay ñonté ak mom tok di waxtaan ba waxtaanam jot muneko señ bi de dama sakku ci won ñaan ciow munuko bing fi jaar de mu ngi fi won way bi nga wagne ko fek nga mu dem kon ana hasard amul fofu man mi di degol li malen dama len ne man ab mourid la duma talibe bay waye limay sere luma baye won la ca mu am ci man tiofel di ku gem yalla ma xam ko ba di ku sop yunti bi sallallahu alayhi wasallam gem na yalla sop na yunti bi sallallahu alayhi wasallam ci foko fek mu tok waxtanam ci alquran ak sharia la koy tek ak sunna man ci sami bop jemi bop worna ay talibem da dan gamosi mouban buy ñibi jaar sama keur tok fa safonte ak man ñaanal ma dem ci lima don ñaanalit reccu mako mang koy gis de duma ne gisumo ndax te ñewama sama ben morom bi muy waja demit waxtan nak man batale namak as batale namak ñep ba ci rew mi sax wax na ci parce que daf ne liko yalla sun borom bi jox mu jaar ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñew ci mom mu ne man de dama koy jox as man bobu ñu ngi tok bobu ngi bobu la xogul c'est de yalla mu ne man de as la koy jox biñu togué di waxtan mu ne wa way rew mi de manako mu ne ma ciowul pétrole bi ak ciowul Casamance mu ne 364 camil moy tax mu sen li la ma wax bamay jog manako téma jaar ci as wax ko mu ne ma dedet bo waxtu yu joté rek ding ko ko wax li la ma wax ci wér wo mu génné aduna la wax bi mu laqo ci la ñew ci as wax ko lam ma waxon ma dem ba ci Baye Diouf nako bay neena bay baram soxna neena buñu defoté 364 camil waccé ko rew mi ciowul pétrole bi dina ko lembé ci ciowul Casamance bo moy tout mo lembé ko bama fa joggé la ñew ci as nako da ca bay Diouf la joggé don ko wax li nga xamné mom la bay baram soxna waxon ci xamna né daf don batalé parce que daf ma don tagu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim julli ci yonent bi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ñu leen di balu ak di leen balax di ñaan yalla ñu yalla boole jéggal
xana dañuy gatal rek comme ni ngeen ko waxé waye suñuy cadeau dañ koy teunk rek ci ñaayer aya yalla mo ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santé mo dolil len kon yalna yalla gis suñu cyant gi mu waxat ne allah bi zikrillah tatma'innul qulub ci sante yalla ci la xol yi di dal kon suñuy def ñaari rakay baye da ko defone diko sante yalla waye yakarna ne ñun dañ ko waro def diko fataliko baye kon ñu ci sante yalla bu baaxa baax baye sama wax du sori ci mom lenn rek la ci wax baye bi mu laqo ba am ñetti fan la gënt gis ko ci wër wi ma ñew jaale ji as netti ko ko amna buuba ndong mi mon na ma sédé mané as baye da na ma gënt gis ko ci wër bi as na ma waaw kon baye mom lan la won té yakarna barké dem bo ñay rek duma wax ñepp de xeyna gis nañ ko mais wa fatik alu fatik ñu bari sédé nañ baye ak baye barham ñass ci wër bi jahran kon lool ñu ngi ci sante yalla bu baaxa baax dañu ñaan jërëjëfé baye barham soxna as nak dañ koy ñaanal yalla rek yalla li yalla defoon ci baye barham soxna yépp yalla na wacc ci mom assalamu alaykum wa rahmatullah yalla defal ñu jamm biir yalla defal ñu jamm biti ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu gëreem ñep sëriñ bi neena ñuy gëreem ñep di sant ñep yalla na yalla nangu ñaani lepp luñ fi ñaan yalla nako yalla nangu sëriñ bi yalla nako yalla xare aljana yalla buñu ñu nattu ci gannaawam yalla buñu yalla nattu ci gannaawam yalla na yalla seddal delu wayam amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin الرحمن الرحيم لك الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء مما ينفع أحيا به الأرض بعد موتها وبعث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسهام السير بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كل السماوات والأرض ولا يوض حفظهما وهو العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على عرش يغشي الليل النهار يطلب الحصص والشمس والقمر والنجوم مسيرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لا رأيته قاسيا متصدما من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس الذين يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون والله خالق البارئ المصير الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نصر لك صدرك ودنا عنك وزرك الذي أنقذ دارك ورفعنا لك ذرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا أفرط فانظر إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم لإله غري إلهيهم يريد تستاي وصيفا يعبد رب حال البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الأفواج فاصبر بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار صلي على سيدنا محمد الفاتح مغلق والفاتح صدقنا زرع من أقوالاتنا سيادك المستقيم والله Allah
De merveilles, abonnez-vous sur Signe TV Sénégal. Signe TV, partout dans le monde. Mais man, mangé content lol aussi nak. C'est mieux fi. Sen TV Sen Télébi Yalla na ko yalla kale bu mag te bu retelu mag tam yalla len jig te bu len jige yalla jig sen soppe yalla man nako te bu ko def dala ko ci fek yalla nako yalla def regardez Sen TV au Sénégal mon frère Sen TV Sénégal Sen TV Sénégal meilleure télé c'est la France qui vous le dit faté mi ngi dundé dé mais inform du point de vue communication Sen TV ngi def lu mu ci ayeb ne serait-ce que pour ça rek wala tax ba ñu jappalé len bu baax ndax ñu mëna créer pourquoi pas une télévision régionale té defena lolu sax moy sen nebet ñu dem ba am ci une télévision privée régionale bo xamantene yenen télé yu fi nekk ci dëkk bi du len duñ len yobul dara encore Sen TV noy moy tous ano ay waay yi nga xamantene yenay genn xibaar yi ba ñëpp di ci tek seen bëttam yalla len yalla défal na may len ndam may len ay matuway yo xamantene fi ñuy dégg ñëpp dinañ len fa dégg yeen tamé ñang leen jaajëf bu baax di leen ñaanal seen liggéey bi ci kaw ci kanam rek Sen TV Sénégal kam fuda Sen TV parce que Sen TV ko dit ñëw moi personnellement je vous conseille de regarder Sen TV TV au Sénégal assalamu alaykoum bokk Sénégal worotul baña sétan Sen TV man la Michel Perlo from Moscou moy passe ma dream Sen TV ñogi sétan Sen TV kinga ala ci sama asidik ma dengé